وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على سيدنا محمد صادق الأمين الذي أرسله مولى عز وجل رحمة للعالمين وعلى آله وصحبه والتابعين وعباد الله الصالحين أجمعين إلى يوم الدين seen mbokku Babacar Samb imam Liberté 5 ba dikkaat na ci seen bataaxal.com fa tabarakallahu waxtaan yuy passé ñu ngi woon ci ki nga xam ne buy dog ni muy dogee ak ñaan bi nga xam ne moom la war a ñaan waaye ala kulli xaalin lu mën a am rek koor day defar nit julli day defar nit waaw koor day defar nit julli day defar nit dañu wax ne nit yàlla dafa wax ne le musulman sénégalais il a toujours tendance à confondre l'islam et les 5 piliers de l'islam qui d'ailleurs heureusement n'en sont qu'un emblème l'islam julli dafa am lu muy def ci nit dafa am lu muy def ci sa roox dafa am lu muy defal ci sa jikko koor gi tamit am na luy koor di def te fekk julli mënu ko def kon nag nga gis ne àjjana bu ñëpp dekkee àllaaxira am na benn bunt bu tudd rayaan su ko defee suñu borom subhaanahu wa taala day wax ne ay na saa'imuun ana ñi doon woor nag dañuy daal di jóg taxaw bu ñu taxawee yàlla ubbi bunt boo xam ne foofu la ñuy jaar passage la pour dugg biir aljana waaye ñii woor rek ñoo fay jaar bu ñu xasee dugg rek yàlla day tëj bunt bi te dootu ko ubbi ci kon nag nga gis ne yàlla santuñu rek koor gi pour sonnal jàmm bi santuñu tamit julli gi rek noonu pour ñuy def ay action di jóg waaye julli dafa war a ànd ak toroxlu dafa war a am lu mu defar ci sa roox dafa war a am énergie force mystique boo xamante ne daf koy def ci yow mooy inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar waaw góor yàlla bi dafa wax ne si la prière ne cesse d'être sacralisation de nos actes quotidiens malheur ceux qui par ignorance en deviennent les victimes ndax la prière est en l'homme ce que l'engrais est à la surface du sol où il l'améliore ou il l'écrase c'est une question de discernement une question de dosage d'éducation de vie mystique kon julli ndeke am na lu muy def kon booy julli te fekk sa julli sa xol sa jëf baaxul sa xol baaxul yàlla day ne fa waylun lil musallin malheur à ceux qui prient kon ndeke am na leer bu mu war a def ci yow ba loo xam ne di nga ko jomb wax ak loo xamante ne di nga ko jomb def ak loo xamante ne di nga ko jomb jëf su ko defee tamit koor gi tamit noonu lay liggéeyee jàmm bi ba nga xam ne loo bëgg def rek nga ne lii du ma ko def weeru koor laa nekk lii du ma ko def damay bañ yàq sama koor kon beneen bés yi tamit nga bàyyi xel ne bés bu ne koor la gannaaw koor bés bu ne koor la ba beneen koor di daal di dikk jullit daal falaa tuzakku anfusakum mënul sellal boppam day jéem ci kent lay kattanam ba yàlla def ko mu nekk nit koo xamante ne modèle lay doon nit koo xamante ne référence lay doon kon ñu yem ak yéen fii tey seen mbokk seen xarit Babacar Samb moo nekkoon ci seen bataaxal.com ba ëllëg ak jàmm asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammad